da ci tagg sëriñ bi danaa ci ñëw léegi bu dee Sidi Hadj Malick moom gis nañ moom it mu yónnee sëriñ bi hadiyatun mujibu ijtilaabu mahabbatin yi ay xubaab boobu sëriñ bi sëñ Maodo Touré bokk rahmatul radiyallahu anhu wa rahimahu rahmatan wasia mas na maa net li ne booba sëñ bi dafay yónnee doon wutlu almawahibul ladunniya bu Qastalaan yi nee na Sidi Hadj Malick wax ko ne ko kat téere boobu yi day amu fi waaye muxtasaram mi ngi fi ci la ko jox addiya nag ci la defal nag bayit yi nag sëñ bi tontu ko itam mi ngi wax sëñ Cheikh Gaïndé Fatma ba ci jamono moog sëñ Abdou Assis si jokkalante bu rafet am na ci seen diggante ba léegi ñu ngi koy waxtaane ba ci sëñ Mbàkke Soxna Lo itam gis nañ itam sëñ bi ci moom jug na seete Sidi Hadj Malick si ca ñaar ne loolu sëñ Bachir wax na ko sëñ Bachir itam nee na daana seeti moom ci moom wax na ci minal baqadim ne daana seeti El Hadj Malick si nee na fekk na ko Ndar fekk ko Tiwaawoon mi ngoog Cheikh Mouhamadul Khalifa bu bu Alaaji Abdoulaye Niass ca Kaolack moom it gis nañ waajuram yabal na ko ci sëriñ bi nga xamee ne sëñ Mamour Ansari jóge na fi moom Alaaji moom sëriñ bu baax boobu itam Cheikh Mouhamadul Khalifa moom it moo def bayit yooyu yi ma wax moo ko def ci sëriñ bi waajuram digal ko ko sëñ Abdou Si Dabaax moom diggam ak tubaabam ku ne xam na ko mi nga fi ne boo deewoon fa mel ne suñ mbokki laayeen yi ñoom daanaka kilifay réew mi ñu ci bari da ngay fekk seeni turandoo nekk ca biir kër ga dégg naa ci kenn ci doomi Cheikh Abdoulahi Thiaw Laay mu wax ne maam Jaara Buso ma nga ca seen kër Cheikh Abdoulahad ma nga ca kër ga Moustapha Bachir ma nga fa sëñ Fallu ma nga fa Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma ma nga fa ñun ñëpp mu tudd leen doom fii ci Daaru Muxti gi ne suñ mbokk yi ñu nekkal di waa Fass Touré gis nañ itam sëñ Haadi Touré ci moom tuddee na soxna Xawa Balla doom mi nga xam ne mooy waajuru Cheikh Mouhamad Xawa Balla fii ci njaboot gi itam am nañu ci tuddee waa kër sëñ Haadi yooyu sëñ Haadi ci moom ak waa kër ga maanaam dañuy jokkalante ñoom ci loolu bu dee xasida yi nga xam ne moom lañ def ci seen diggante ñoom ci waaye moom xasida yi moom yu ni rafete mënees na cee bind ab téere itam Cheikh Mouhamadul Khalifa xasidaam gu rafet googu yi tàmbalee azka salaamin ka taami shahdi birraaxi yanuubu anna wisaal arraaxi birraaxi azka salaamin ka rayal miski nafxatuhu muattaran bi nawaaxi cheikhi fawaaxi cheikhun taqiyun naqiyun aylamun alamun fama thanaa'i bi mutrihi wa amdaaxi أضحفتنا بكتاب لا نظير له أروى غليل صدانا بعد لواح لا زلت ترأب ما أثأت وما فتقت أيدي الوشاة بإرآب وإصلاح بنا قصيدك جاخي قصيدك رافت تيمو gis nañ itam sëñ Muudu Buso mu sëñ Mbàkke Buso moom def na qasida ci tagg Alaaji Malick Si uhdi bahiya salaamin qad tusaayiruhu taxiyatun mithla rawdin zaanahu zaharu لماجد فاضل من معشر غرر بهم تمدح أهل الغرب وافتخروا بنا قصيدة جاخ قصيدة gudd moom it te am solo lool bañ ba mu àggalee Sidi Hadj Malick da ko tontu wax ne atat qurrata aynin wa najma saadatin li tajdidi aqdin kaana xayra uqudi fa bashirhuma ya rabbi xayra busharatin lada alfazaci ala li yowmi shuhudi doomu sëñ Mbàkke Buso boobu moo fa demoon mi ngoog ànd ak keneen moom yaakaar naa kenn ci mbokk yi mu ko teewluwut bu dee nag sunu mbokk yi ca gànnaar moom Babul Cheikh Sidiya moom gis nañ diwaan la daanaka moom li mu way ci sëñ bi lu bari bari la Cheikh Saadu Abihi Cheikh Saad bu nga xam ne moom la qaadir yëpp dellu fii ci réew mi moom it ca gaa ñu baax ñu mag ña la bokkoon ci kilifay qaadir yi la bokk te gis nañ moom li mu wax ci sëñ bi itam maadinuhu ajladuhu minhu nasara fa asbaxa fi tilka albuxuuri nudara te sëñ bi tontu ko itam moom it tontu boo xam ne bu rafet la jox ko cëram wax lu rëy ci moom zunnuun li nga xam ne moom ci kilifay qadir la fii ci réew mi moom it gis nañ moom moog waajuram Cheikh Mouhamadul Fouti li nga xam ne moom lañ wax ci sëriñ bi ay bayit yoo xam ne murid yi sax waxuñu ko ci sëñ bi
Zunnun yaakaar naa moo wax ne yaa xillu kam zaara haada al bayta min malikin wa min wazirin wa min jinnin wa min malaki wax yoo xam ni gis nañ ku mel ne sëñ Maodo Touré doomi sëñ Hadi Touré mi nekkoon xalifa ba doonoon ku baax koo xam ni moom réew mépp la amalul jokkoo man mii daanaa fa dem am ak moom jokkoo lool mu fonk ma ngir xëy na fii ma jóge ak lu bare bare bari ku baax a ngi noonu jëmm joo xam ni moom yombut a gisati ci kaw suuf waaye gis nañ moom ab ci tariqa tijaan la ne waa kër Seydi El Hadji Malick Sy la bokk ndax doomi sëñ Hadi Touré la te teewul gis nañ mu def ci sëñ Fallu xasida goo xam ni jëpp ma ne geneen mel na ni moom wax na ne ataytu ila tuuba fa alfaytu sayyidan yudaahi rasulallahi bayna sahabati tafarrastu nuuran min malaamixi wajhihi wa yarnu li arshillahi fi kulli saati sulalatu cheikh alxaadimi almurshidi alwara li aqwami nahjin muusilin lissaadati xalifati cheikh alxaadimi alfadil intama li abaihi alghurri alariqi alsiyadati waqad warita sirra rabbaniya an abihi xaadimi xayri alxalqi xaq alwirasati ba àgg ca fa mu ko jeexale wax na ci lu bare bare wax na shifaahul wara fi kulli naadin turaddidu fadailaka aluzma lada kulli saati fa sharwaaka fi arjai dunya falam yakun min alxalqi man daanaaka fi ayi qaarati fabidan wa suudan nakkasu ra'sa xaadiina qaalu fa anta almustaxiqu zaamati ba àgg ci wax ne hani an lakum ya ahla tuuba sakantumu marakisa qutbaniyatin wa wilayati xasida gu yéemu goo xam ni moom xasida gu ko dàq moom yombatut a gis bu dee nag ku fi jóge ñu defal la marsiya moom loolu bari na lool sëñ Mbàkke Buso ci boppam at mi fi Seydi El Hadji Malick jógee ak sëñ Abdoulahi Niass bu Kawlax def na ca boobee way yoo xam ni dafa xam ne diine ji ci boppam moo am jam-jam tey maanaam diine ji ci boppam moo am maanaam bu doon ab jant ba dafa fay te loolu booba bi mu koy wax booba yaakaar naa sëñ baa ngi fi sax nag wala waaye lu mën a xew moom sëñ Mbàkke Buso moom moo def bay de wax ne yaa salmatan fii diinina al islami min qalai qarnay haamati al alaami السيدين العالمين الناسكين المسلكين لحضرة العلام شمس وشمس عام الشمس غابتا فبكى الورى لتكاثف الأظلام kon loolu bu fekkoon ne fam yaroo ak ka ko yar moom sëñ Mbàkke Buso muy sëñ bu mag bi bu fekkoon ki ko yar jëmbatul ci moom bëgg ñeneen ak mën a jëflante keneen wax yi moom baa du ko wax te wax yi rëy na lool nag wax dëgg yàlla waa malikan li sunnati algarraai walqurba walidduafai wal aytaami maa laysu xiilin misla abdillahi fi yowmi alxurubi albasiri almiqdaami mi nga kon dal gis nañ sëñ Abdul Aziz Si mi fi mujjoon moom defal na marsiya sëñ Abdulaat wax ca wax yu am solo yu rëy yu daw yaram damay bañ mu gën a gudd ni ko noonu itam gis nañ sëñ Abdul Aziz Si ba tey defal na maanaam marsiya sëñ Abdul Qadir ba tey wax ca moom wax ju rëy yu am solo ni ko noonu itam gis nañ Oustaz Cheikh Tidiane Gaye bokk ci wakk sëñ Abbas Sall doonoon ku baax ku mën a défendre tasawuf moom gis nañ mu marsiyal Cheikh Abdoul Ahad waaye itam marsiyal na Cheikh Mouhamadou Mourtada bi mu fi jógee wax ci itam wax yu am solo te daw yaram lool te am solo lool nag te loolu lépp itam ku xam ñii may wax ni ku mel ne Oustaz Cheikh Tidiane Gaye moom ku ko xam ne moom dañu maanaam jëflante bu rafet rek moo mën a tax sa digganteeg moom maa taxawaay yi am te defal na marsiya itam Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké fii ci Daarul Muxti bi mu fi jógee moo tax ginnaaw bi nga xamee ne sëñ Maodo jóge na fi ndax Cheikh Abdoul Khoudous bi ko Oustaz Cheikh Tidiane Gaye defal marsiya dafa wax ne boobu sëñ Maodo moo ko digal
moo tax sëñ Maodo moom yi sëñ Maodo Touré bi mu fi jógee gis nañ murid yu bari defal nañ koy ay marché tàmbale sëñ Cheikh Waalo mi nga xam ne surtout sëñ Saliou la ak sëñ Modou Moustapha wax na ca xasida gudd gu am solo sëñ Xabbaan itam mu sëñ Murtada defal na ko marché moom sëñ Maodo ak ñeneen ak ñeneen bu dee bindante ay lettre moom loolu it bari na lool ci seen diggante loolu it ba tey kii bu dee jërante soxna itam am na ci lool boo demoon fi ne fële ca mbokk suñu mbokk cadre yi nga xam ne ñooy ñi sant Kunta maam bu Kunta waa kër maam bu Kunta Njaasaan ñoom moom dañu am ak ñoom ak mbokk gu wér sax nag nun fii ci Daaru Muxti ak ñoom dañu am mbokk te boo fa demee da nga koy fekk ñoo xam ni waa maanaam ñenn ci waa kër sëñ Modou Moustapha moom ki fa mujjoon nekk xalifa rek daa yoroon kenn ci njabootu sëñ Modou Moustapha ba ay sëtam nekk wa maanaam benn lañ li ma bëgg wax kon loolu mooy gàttal bi kon dëgg la boo gisee kuy wax ju ñaaw jàppal ne ci kookee rek la bàyyi ko waaye bàyyiwukul ci sëriñ bi bul ne itam ci murid yi la bàyyi ko ndax ñi ëpp ci murid yi itam ñi ngi jéem a sàmmonte ak lii leen sëñ bi digal ak li sëñ bi daa jëflante ak li sëñ bi daa doxal tijaan itam wala xaadir wala salafi itam loolu it laa jàpp ci ñoom dama jàpp ne boo ca déggee kuy wax ju ñaaw jàppal ne kooka itam ci kookee rek la bàyyi ko duma ko askan mukk bu dee man bokk duma ko askan mukk waa kuréel ba loolu nag sequt ak dara xëy na léeg-léeg yenn mbiri xam-xam yoo xam ne danañ ci waxtaan wax lañ ca taxawee ak ñeneen ña dañ ca taxawee loolu dina suñ diggante ak suñ mbokki salafi yi ñu leen di jégalu bu baax di ñaan yàlla mu boole nu yërëm noonu ñëpp ndax kenn ku ne sa yitte mooy lu jagal diine rek nag wassalaamu aleykum wallahu taala aalam